asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbooloo mi fi teew ñu ngi leen di nuyu di leen dalal tey sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu nuyoo bu gën a tedd nuyoo boobu nag ñu ciy jiital sunu kilifa Baye Cheikh Tidiane Seck xalifa généralu Thiénaba di ñaan yàlla dolli ko wér te di leen masta it ci coono yi ndax ku ne xam na ni ci jamonoy nawet la nu nekk waaye ku gis mbooloo mi ni mu teewe tey te xaaj bi sax ak séegul ak jamono ni mu xate din xam ni ñun ñi woote li woote ñor na leen ginnaaw naaj na nag dañuy dugg ci liggéey bi direct ndax li tax nu woote tey mooy parrainage bi xam ngeen ni ci fan yi passé la président Macky Sall def lancement parrainage cam ñaaji kenn ku ci nekk ku demul woon it seetaan na ko wala mu dégg ko li waral loolu nag mooy xam ngeen ni lu jiitu ñaari weer ci ginnaaw am na ñoo xam ne ñu ngi dugg ci biir communes yi di commencer di recenser kon ñoom ñoo ngi ci parrainage bi mais defe naa ni loolu dàquñu ko woon waaye nag ñun ci ndigal la ñuy wéy ginnaaw amuñu woon ndigal looloo taxan ñu ne tekk di leen xaar man na ma cité ay dëkk yoo xam ne bu nekk signalé nañ ma ni ma am na parti yu fi dugg commencé di recenser te asax ay fiches lañu yor ma jàpp ni fiches yooyu kon walla balul moo tax dinaa ko signalé ñu xool fiches yi nga xam ni ñoom la yenn yi parti di déposé ñu xool fiches yooyu ban date la ak nan lañ ko signé ndax bu fekkee ne ñun parti pouvoir ñoo ko def ba léegi ni dégg nañ ko ci rajo yi waaye nag yàlla dafa dogal ñun ci kilifteef la ñuy wéy mais lépp lu ñu liggéey ci yoon lañ koy teg li tax ñu woote tey nag mooy man tey laa def sama lancement parrainage fii ci commune Thiénaba li tax ma def ko it mooy mën na ma fab fiche yi andil leen ko te téewul ni ma ko bëggee noonu ngeen koy defee mais nit lu mu bokk da nga ko cay boole parce que nag dama leen a jiite te yéen man ngeen doyloo woon jiital ma ne ca kanam bokk ak coalition Benno Bokk Yaakaar depuis 2012 ba 2018 defe naa du ñaari fan du ñetti fan yàgg na te dara yàquwul képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bokkan ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu toogan fii ànd ak président Macky Sall gisuñu la fi tey sa jikkoy bopp moo la ko yóbbee waaye du ñun leen war lépp def nañ ko amul ci benn responsable boo xam ne it yaa ngi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar te jëluma sama téléphone woo la xamal ni la tey dinaa def sama lancement parrainage fii ci commune Thiénaba loolu nag mooy sama warugar te loolu am naa ci seede parce que ñi ma xam ñoom laa bokkal liggéey bi te kenn jiitu ci Adama Diop daanaka sax ku ma jotul moom moo ko woo kon li ñu war def nan ko waaye nag defe naa ne ku ñëw fii tey di nga xam ne ñëw moo gën bañ a ñëw parrainage bi nag day loo xam ni lii ñuy def mënul ñàkk waaye ñun wóor nañ ni su fekkee parrainage amul woon sax président Macky Sall li mu bëgg di ngeen ko def mooy ñu jàllale ko premier tour yu amul laam-laamee amul benn werante loolu nag ñi ciy jiitu mooy fii ci commune Thiénaba parce que noonu ngeen ko commencé woon 2012 ba 2018 amu leen yokkat amu leen deltu ginnaaw toujours day yokk waaye dara wàññikuwul kooku nag su amee maa ngi ci sant yàlla bu baax di sant coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ñoom laa ko séqal ñu di ay gor mais di nit ñi dëgg nit ñoo xam dañoo bëgg président Macky Sall parce que ku xool ci Moustapha Niass ni mu nekk ci wetu président Macky Sall xool Ousmane Tanor Dieng ni mu nekk ci wetu président Macky Sall ak yeneen leader yi nga xam ne àndul woon ak Macky Sall te jege si ko am na lu nu gis moo tax ñu ànd ak président Macky Sall ñooñu nag ñi leen fi nekkal ñi ngi def seen liggéey bu baax bon aussi maa ngi sant bu baax sama nattango yi nga xam ñoom la séqal département Thiès
muy maire département Thiès nii ma def ñoom la ñëpp yi def ñoo ànd liggéey bi fukki communes yi ak ñaar ñun ñëpp déggoo nañ jàpp topp ci ginnaaw président Macky Sall di ko jàppale. benn commune rek lañ ci jàpp muy commune Jandeer maire ba moo àndul ak président Macky Sall mais incha allah bi Alassane Ndoye ma fa nekk jàpp naa ni mën naa remplacer am maire ndax la ca war maa ngi koy def ba élection yi ñu génne ñun ñoo gañe Jandeer kon yii ñu jëm dañuy gañe Jandeer fukk yi ak benn yépp dañuy gañe incha allah bi 95%. loolu am nañ ci yaakaar bu baax parrainage bi nag liggéey bu yomb la mais liggéey bu jafe la ndax dafa am ay sart yu ci war sart yooyu nag li ci jiitu mooy ngay parrainer ki bëgg président Macky Sall parce que nit doo ko jël di ko parrainer kenn te jotoo ndigalam wala joxu la sa carte d'identité ñun duñ liggéey boobu loolu moo tax ñu doon xaar fii si ñëw nga xam ne dañuy dugg porte à porte kenn ku nekk ñu laaj la sa carte d'identité laaj la kan nga bëgg a parrainer nga jox nu ko ñu recensé la def la ci fiche yi nga signé ñu teg liggéey boobu lañ bëgg a def moo tax mais liggéey boobu nag mënuma koo def tant que woowu ma leen yéen ñi nga xam ne yéen a ma falan jiital ma nekk coordinateur coalition Benno Bokk Yaakaar loolu moo tax ma woo leen tey waxtaan ci ak yéen ñu soog a commencé mais boo xoolee depuis bi président Macky Sall defee lancement bi ak tey 4x4 yaa ngi dugg ci biir commune bi am na ñoo xam sax ay saret la ñuy takk man maa dem ba fekk leen ñu géew démb ci benn dëkk di parrainer mais ña leen di jox seen carte d'identité ñoom yedduma leen ña leen di jox seen carte d'identité laa yedd kon bu loolu amee defe naa ni àndandoo dugg ci liggéey bi wàññeewul dara te xalaat naa yi noonu lay mën a demee parce que fiche yi bi ma téléphoné ni ma jël sil fiche yi dama leen a wax ne dafa am fu ma nekk parce que damaa ne ci dëj mais dinaa yable mais dan ma ne ki nga yabal su ñëwee bu fekkee jokkoowunu ak moom nga jox nu ndigal ni jox leen ko duñ ko jox te en tout cas ki ma yabalan doy na ndaw parce que Adama Diop laa yabalan mais bi mu demee ba àgg dafa jël téléphone am woo ma jox ma ak responsable bi nga xam moo ko war a jox fiche yi ma ne ko Adama moom ñëw maa ko yabal mu soog a yëkkati fiche yi jox ko bi mu dikkee sama kër la def direct jox ma ko ma ne ko bala nañ ci laal benn fiche nan woote ñëpp teew responsable yëpp teew parce que fii ay responsable rek teew du ay militant ñi fi teew ñëpp ay responsable lan parce que kenn ku ne xam naa sa capacité kenn ku ne xam naa dëkk ba nga nekk la nga man te dëkk bu nekk dañ faa jël kenn wala ñaar mais bu fekkan dëkk bu nekk responsable ya fa ne ñëpp dañ leen a soxla kon fii ba ci tëli ba kenn du fi xaj waaye nit da nga koy jox cëram cër boobu nag moom laa leen delloo tey moo tax ma invité leen fii pour lancer parrainage fii ci commune Thiénaba li ñuy jëkke nag mooy rafetlu teewaay bu baax di ci kontaan bu baax nag ndax woote yomb na mais woote ñu wuy si la yombul te ñëw ngeen ni ngeen war a ñëwee dëkk par dëkk 38 villages moo am ci commune Thiénaba mais amul benn village bu des tey ñépp a teew tey kon mel na ni li nga xam ni moom la ñu jëm te am ci yaakaar suya boo ma ni comme na ko président Macky Sall waxan gañe nañ ba pare loolu moom amul sax laam-laamee fii ci commune Thiénaba dañ koy gañe 95%. am nañ ci yaakaar bu baax ndax nag bu dee taxawaay bi am na bu dee yëg nit ñi am na mais bu dee jëf lu ko jaret am na parce que barki démb rek bi ma état bi dimbalee ay machine ma di ko yóbbu dan ma ni dangaa war na bàyyi ba élection yi jàll parce que soo nu ko andilee tey ñu baree bari ci opposition bi dan naa li élection yi jub si moo tax waaye yow boo nu andilee dinañu ñëw soo nu andilul dinañ ñëw parce que président Macky Sall moom la ñu gëm te moom la ñuy àndal est-ce que loolu amul solo parce que responsable yi ko mën a am nag bariwul parce que nag suñ demee ba nuy wax ni réew mi am na téeméeri candidat yu topp cim réew di laaj am réew war na Sénégal war naa seetaat boppam bu baax parrainage bi
coow li bari na waaye li tax président Macky Sall def ko moom moo ko xam te noonu mu ko xamee ñun responsable yi noonu lañ ko xamee ndax élection yi jàll 47 listes moo am mais 47 listes yi laata noo dem ci élection yi lu ne daj nañ ko mais benn àggee ci la élection yi jafe-jafe am na. xam ngeen ni ñun commune Thiénaba léegi ci pertekus néew 47 listes yi moo nu ko yóbbee parce que fi nu placé woon sunu carte bala caa jigéen ñaa àgg parce que ñun dañoo sérieux te li ñuy def day rafet dañuy toog am ku dem ba jël carte Macky Sall mu ne ko fi nga li nga jël doy na mu dëpp xam nañ ci lu bari te wóor na ma ni kooko carte ba mu jël dugal ko mais ñun la bëgg a jël sunu carte muy sunu candidat muy président Macky Sall waaye nag élection yooyu la muy taq suuf lanu ci am xeebuñu ko parce que la ñuy gagné doy na sëkk waaye yooyu nag dafa bokkul ak yii moom benn candidat la ñu am muy président Macky Sall kon defe naa mbir mi war na yomb te photo moo ciy nekk kon defe naa ne buñ ci àggee même lu candidat yi bari xalaat naa yi du andi jafe-jafe su ko defee nag liggéey bi nga xam ne ci lañu jëm ni mu war a demee loolu moo tax ma invité leen fii tey kenn ku ci nekk xam li nga xam ne moom la parrainage bi laaj mu yóbbaale ko ci ab dëkkam gis nga xaalis mën nga koo lijjanti baas mën nga koo luye ay sees mën nga ko luye mais dama ni nit kenn mënu koo luye gis nga gaañi 100 candidats yooyu yu topp bala noo bàyyi est-ce que ñett dina ci des ñi am capacité am 2000 signatures ci cette raison bariwu ci xaw ma ban raison de waaye raison Kees gii ku ko fi yaakaar di nga perte mel Macky Sall rek la ñu yaakaar ne incha allah dina raafal département Kees kon nag loolu li ko waral mooy dafa liggéey ci Sénégal lu jar nit ñi ànd ak moom parce que man lu ma nekk maire ak lu ma nit ñi gërëm bu dul woon président Macky Sall li ma man du ma ko man parce que wolof dafa wax ni dooley jën ndox su fekkee dama nekk maire boo xam dama opposé wu kon li ma bëgg a liggéey du ma ko mën a liggéey loolu maat moo tax ma lànk bañ a opposé wu te du ma ko digal kenn ndax kilifa moom la nit ñi diis ay soxla mais kilifa googu nit ñi diis ay soxla nag fa mu ko war a diis mu jàppale ko mais bu ko opposé woo mais est-ce que la mu bëgg dina ko am mais su ko amul est-ce que yéen li ngeen bëgg ci man dinaa ko mën a am du yomb waaye loolu lépp fekkuma ca man dama dem ca ba muy neex mooy ànd ak président Macky Sall fal ko yéen ñëpp noonu ngeen def kon tey loolu moo tax ñu woote fii woote bi neex kon du ma mën dul sant leen bu baax di leen gërëm parrainage bi nag li ma leen wax ni yomb na mais jafe na mooy liggéey bu jafe la ndax kenn du bindu ñaari yoon kenn rek nga mën a parrainer képp koo xam ne da nga parrainer ñaar wala ñett ay daan am na ci di ci ñëw parce que li tax du ma sori foofu mooy état bi dama laaj ñaari nit ma envoyé leen ñu defal leen formation bi ñooñu ñu ngi fi biñ leen ko defalee ak léegi war na mat 2 mois te lan ci jëlee woon ba léegi mi ngi ak ñoom parce que ay xale lanu ay étudiants lanu mais xale yi sawar lanu mais xale yi xàmmee lanu parce que Macky Sall nag lépp loo koy jàppalee na leer parce que ay mbiram mbuxum xaju ci kon suñ duggee foofu dinañ leen ko gën a leeral waaye man fi nga xam ne rek moo ma gën a ñor mooy li Macky Sall yi soxla ci département Thiès dama bëgg commune Thiénaba moom versé ko loolu laa soxla parce que 2000 signatures la soxla man dama bëgg 2000 signatures yépp génne commune Thiénaba moo tax bu leen may kenn dara am nañu commencé di jëkkante waaye la yaakaar naa yi la ñuy am du bari parce que dëkk bu nu dem woonan ma ni ma ñu ngi am nañu fi ñëw ndax yaa leen fi yabal may leen yëguma leen waaye équipe bi nga xam ne ñooy déparé fii tey war a ànd liggéey bu rafet dëkk bu nu dem kenn deetu laam-laamee ba xam coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo ànd wala ànd
moo tax mu ñun ñëpp may bëgg ñu àndandoo bokk ndey bokk bàyyi comme na ma ko waxe wan ci bi ñuy installé su préfet ma ni yéen ñëpp tàllal naa leen loxo te ki ci jiitu mooy président Abdou Gningue parce que man sama wax day leer man du ma wax lu ma gëmul parce que li ñu jëm mooy benn candidat la na am kon képp ku gëm ni président Macky Sall mooy sa candidat kon yaakaar naa ne war na noo mën a àndandoo pour jàppale président Macky Sall ba mu falu premier tour. la ca des nag amul solo loolay bëgg-bëgg la yoo xam kenn ku ne am nga droit bëgg ko suñ ca àggee beneen liggéey la waaye liggéey bi ñun amuñu benn xalaat amuñu benn war boo xam mi ngi ci ñun lu dul jàppale président Macky Sall loolu nag mënuñu ko def mu rafet te àndandoowuñu kon président Abdou Gningue maa ngi lay tàllal loxo ñu àndandoo bokk recensement bi dem ci dëkk yi jël nit ñi parrainé leen am fi 2000 signatures yoo xam duñu may kenn dara parce que defe naa suñu àndee mel nanu war a mel yaakaar naa ni kenn du mën a dox suñu diggante ba fay am dara parce que dëkk yëpp ñoo ko moom kon xalaat naa ni mbir mi lee mu leer parce que ni ma ko programmé man ba defee ko ni su narul woon a am lii du am tey kon par daal ñu ngi lay sant bu baax ñoo ngi lay gërëm ci teewaay bi parce que nag wolof dafa wax ni mbubb di ñu jonn ngay natt ci ëkk loolu waxu wolof la parce que am na loo xam ni ñi bëgg a yàq ñu ngi ko doon xalaat ni mooy am waaye defe naa ni ku dikk tey fii ci commune Thiénaba ci lancement parrainage bi di nga xam ne nit ñi lan doon xalaat muy opposition bi amul parce que ñoom lii seen itte mooy coalition Benno Bokk Yaakaar xàjjaloo parce que lu ma bari doole ak lu ma mën a liggéey ak nit ñi lu ma ànd ak man su ma xàjjaloo ak ku mel ni Adama Diop xàjjaloo ak ku mel ni Abdou Gningue jàpp naa ni lay rëcc mais xajal na ci man te man président Macky Sall lay liggéeyal waaye nag nii ma ko defee ci moom téléphoné ko noonu laa ko defee ci responsable yépp mais am na ñoo xam ne jaaruñu fi am na ñoo xam jaaruñu fi la tax jaaruñu fi nag ñoo ko xam ndax dagg nan ba dem wax day leer responsable yi nu àndalan fii ci coalition Benno Bokk Yaakaar te ma woo leen ñëwunu ñu ngi ci yeneen parti kon ñun la ñuy geeral ki may wax dina ko seetaan te dina ko dégg te moo tax may wax danoo àndan coalition Benno Bokk Yaakaar mu représenté parti ñu jël sunu téléphone woo ko mu ne maa ngi ci leneen tey jii laa soog a xam ni mi ngi ci leneen moo tax yéen ñi fi jógee ci 38 villages yi képp ku fi ñëw ni maa ngi parrainé Abibou Soumaré xamal ni mooy waaj a daggan ci ñun Abibou Soumaré am na ko fi nekkal koo xam ci sunu biir la nekkan mi ngi commencé nag Europe 4-4am dugg ci communes yi di jéem a parrainé waaye du am dara loolu moom na leer la tax mu di ko def mooy wutub xaalis ci moom waaye du mbooloo gis nga élection yi nu jëm awuma ci sentiment awuma ci lu may nëbbu awuma ci lu may bañ gis nga sama doole bu ko laajee dinaa ko joxe sama alal bu ko laajee dinaa ko joxe sama été bu ko laajee dinaa ko joxe waaye sama fulaak fayda bu ko laajee dinaa ko joxe moo tax du ma bay kenn dara kon su ko defee nag dama bëgg ñu jëm ci liggéey bi ndax liggéey bi li ci aman solo rek mooy am na ba pare mooy lan moo ci aman solo li ci aman solo mooy woo sa moroomi nawle ñu wuy si la ñi nga xam ne ñoo ma wuy si nag kenn ku ne xam na ni ñoom ñëpp président Macky Sall lañ fi nekkal moom amul laam-laamee ku nekkalul président Macky Sall tey doo fi jaar comme ni ko président Abdou ñi nga waxee nee na dina am ñu ñëw loolu dañ ciy sant yàlla bu baax di dalal sunu xel xam ni loo bari mbooloo soo amee ñetti nit wala ñaari nit ñu dolli ko da ngaa war a sant yàlla moo tax ñun du nu boddi kenn du sànni xeer kenn waaye nag ku ma bokkul lu parti moom daa la sànni xeer waaye ku bokk coalition Benno Bokk Yaakaar lu ma mën a def ak yow ba nga wateel Macky Sall dinaa ko def waaye ku ma xam da nga koo opposé lu ma mën ci yow dinaa ko def man aw ma lu may nëbb kon ñi ngi sant bu baax alaaji Pape Sarr mi ak si léegi ak alaaji Mor Niang bu baax a baax parce que nag
lii ku ne xam na ni ak yëg la parce que am na ñu nu mën a yabal te yëg naa seen taxawaay ci jàppale président Macky Sall kon Alaaji Pape Sarr ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax sama xel gën naa dal ndax xay gi nga jógee bari na ñoo xam ne ña ngi fay dugg ak a génn te yàq rek moo leen fa tax a dugg yàq rek moo leen fa tax a dugg. barki démb am na ñu dem ba Mbaaba di commencé am ñu naa yaa ma fi nekkal mais nit ki xanaa bala nga dem yaa ma fi nekkal mais day ànd ak yow loolu moo di jaaxle ma ne ku mënul da ngay baax. loolu am naa ci yaakaar waaw damaa yaakaar nag gis nga fi mu ne am leen fulla ak seen fayda kenn ku ci nekk dëkk ba mu ne bu mu may kenn dara parce que yéen a fa nekk di liggéey yéen a fa nekkal président Macky Sall kon ña fa nekk yéen yilif su ngeen demee woo leen ñëpp même dëkk boo ci xam ne mën naa am 2000 membres récupérer lépp parce que président Macky Sall 3 millions la soxla 3 millions parrainage la soxla 3 millions yi suñu ko amee ñu déposé li nga xam ne moom la loi bi laaj la ca ñu téye mais bu leen may kenn dara bu leen romb kenn recensé leen lépp jël leen lépp def ci seen saak bu bisub wate ba jotee ñëpp wateel ñu fal président Macky Sall premier tour. lim boobu nga xam ni moom la ñu wax ñun dañ koy dépassé parce que nag département Thiès kenn ku ne xam na ni coalition Benno Bokk Yaakaar moo ko contrôlé nit nag day jël la mu moom te loolu suñu ko jëlee bàyyi li ci des day mel ni ñi ci des dañ leen di sédd te ñun fasale leen mun sédd kenn dara dañoo bëgg a raafal leen li waral tey nag ñu def lancement parrainage bi fii ci commune Thiénaba mooy ni ngeen ko gisee ci télé bi ndax defe naa lii lu ko gën a rafet amul te président Macky Sall lii la soxla am nañu yaakaar ni élection yi fi jaar bokkul ak élection yi ñu jëm ndax benn mbër la ñu am benn mbër boobu kan la mooy président Macky Sall loolu moo tax Abdou Gningue ak Bathie Ciss ak mboolem coalition Benno Bokk Yaakaar Adama Diop jiitu ca ñun ñëpp ñu àndandoo bokk ndey bokk baay jàppale président Macky Sall mu jàll premier tour ñun li nu xalaat mooy lim boobu nga xam moom lañ lim ci département Thiès benn commune bu ko mën a jël yow rek di nga ko jël ñun nag li nu fësal yéene fii ci commune Thiénaba mooy ñun ñu àndandoo bokk ndey bokk baay bañ a xiiroo bañ a ŋaayoo àndandoo benn équipe dem ci village yépp dëkk par dëkk kër par kër néeg par néeg du ma bàyyi dara lu ci làqatu di leen ko jël parce que nag jineen ko nit ñi ndax bu fekkee ni woon tey mënuñu génn ci biti wax ak askan wi kon li nu président sas den ci am xalaat mais nag amuñu ci benn xalaat lu dul dañ koy am 95 pour cent ndax nit ñi luñ soxla ñi ngi ci bu dee ngénte yi ñi ngi ci bu dee tëj yi ñi ngi ci bu dee céet yi ñi ngi ci bu dee ndaw rabbin sax ñi ngi ci loolu nag li ko waral mooy jege askan wi bokk ak ñoom xalaat yi bokk ak ñoom soxla yi ndax bis du ñàkk xamal nañ tey jii den soxlawaat askan wi loolu moo tax dina yàlla dimbalee ñu teg ñu fii ci boppu maire bi ñu wëlbatikuwaat fabaat suñu bopp jébbalaat ko askan wi àndandoo ak ñoom ndax xam ne yàgg-yàgg président Macky Sall dina soxlawaat président Macky Sall moomu soxlawaat nag ñu war a delluwoon ci askan wi loolu moo tax daawul tàngam lu dara maa ngi ñii ma ko àndal muy guddi muy bëccëg nii ci nit ñi kon loolu tax dem ci nit ñi dañ yomb parrainage bi nag comme ni ma ko waxee fii rek mooy bu fekkee ni wan dañ ne ku am xaalis na déposé ku am juddu bu rafet na déposé ku mën a wax na déposé même ku mën a saaga sax dina déposé waaye ku am nit nag lan wax mooy parrainage bi ñun nag amuñu xaj ji amuñu seen waaye ci ñun ko amul mooy ñu nu bokkal coalition Benno Bokk Yaakaar politique fii ci Thiénaba amul sentiment ki nga bokkal parti bokk ak moom coalition yéen a bokk ndey yéen a bokk baay waaye opposition bi nag ñun lan jàmmaar lool mais bàkk nañu jàpp fii ci commune Thiénaba man maa waxal ni opposition day jeex fii ci commune Thiénaba kon ku bëgg a opposé waat taxaw jàmmaarloo ak ñun xalaat naa ni boo gisee toogaay bii même am na loo xam boo ko bëggee sax déetoo ko ñëwee kon kàddu gi jërul guddal li am solo mooy fi nu jëm mooy 2019
ñu fal président Macky Sall premier tour yoo xam amul sax lam-laamee loolu lañ xalaat. waa xam nga fii ci Thiénaba li nga xam ne moom lañ fi am dégg nga léegi ñu wax ni leen ñu sas mooy presque 1500 te leen ñu jox ci ay fiis mooy bii te ñun li nu am mën a am mën naa ëpp sax 20000 li nu mën a am mën naa ëpp 20000 ma ni commune Thiénaba duñ ko bàyyi ak kenn lépp luñ fi am ci ay membre lépp luñ ci am ci ay électeurs dinañ ko jël pare ne ko jox ko président Macky Sall moom nag bu dee tuur moo xam bu dee lakk moo xam mais ñun li nu war mooy nañ jël lépp jébbal ko parce que fii moo ko moom fii ci Thiénaba président Macky Sall moo ko moom dina ko gagné 95%. parce que nag ñun ñi nga xam ne ñoo ànd jëf nañ ko ci nit ñi jox nañ ñu bopp ñu ngi nuy déglu fi lañu dëkk mosuñu ko génn diggaale nañ ko ak nit ñi kon lu nu wut nit ñi dina yomb ci ñun. monsieur le maire dañu wax ne président bu déggee wiiw ci département bi Thiès liggéey bi ngeen ci liggéey la yéen maire département bi mais biir Thiès ville moom ba léegi daal te au même moment ren compté gu nañ juróom-ñett ñoo xam ne biir Thiès la en fait fa lañ dëkk ne dañoo bëgg président Macky Sall abal leen yéen lan ngeen fas yéene indi lu bees pour que Thiès quand même mën a gis boppam si tableau bi. waaw loolu xam nga avant nay am dem ci élection législative yi waxat naa ko dama ni bu fekkee Kees ñun département Kees ñun maire département Kees ubbil nañ ñu Kees la fa nekk di leen ko jël parce que Kees ña fa dëkk te jógewuñ ci kaw gi bariwul te ñun ci département bi lañ dëkk kon waa département bi ñëw dëkk biir Kees mais responsable ya fa nekk bu ñu xajalan maire bu nekk am fa 200 personnes rek mais kon dara deytu fa des kon mais ginnaaw nag responsable bu ne la nga xam ne moom la war a xante mooy fa mu dëkk kon ñun département Kees li ñu xante mooy département Kees ñu gagné ko 95%. biir Kees nag bu ñu soxlaa nan ñu woo am na lu fa man mais tant que woowuñu duñu dem mais ñun ñëpp ñun ñi nekk coalition Benno Bokk Yaakaar ñun sa kenn sa xel dalul ci biir Kees ndax li sax si kenn sa xel dalu ca mësuñu ko gagné ginnaaw mësuñu ko gagné nag te dañu ko bëgg a gagné mais sunu xel mënta dal mais jàpp naa ne responsable yi fa nekk bu nu bokkee ndey bokk bàyyi kon ñun ñii nu def dañ koy gagné mais nag nit mënoo bokk ak moom parti ba pare di xiiroo ak a ŋaayoo ak bu nit organisé sax nga dem di sànni ay xeer ak a bravo mais koo bravo sa bopp nga bravo parce que fi ñu jëm benn bopp la ñun benn bopp lañ war a def benn say ànd ak président Macky Sall loolu nag liy tax ñu gañe Kees ñun mayegul ñu ko mais bis bu ñu ko maye ñu gañe ko. am na kilifa gu ñu doon dégg fii ci Thiénaba mu ne woon day jàppale président Macky Sall même tey ñu ngi dégg ne day liggéeyal Cheikh Hadjibou Soumaré ancien premier ministre lan moo xew ci diggante bi. waaw li xew ci diggante bi mooy ni nga ko leerale wala ni nga ma ko laajee bi ma nekkee ci salle bi laaj ñu ko woon parce que dégg nga ma wax ni am nañu bokk ak ñun coalition Benno Bokk Yaakaar. tey génn nañu dem di ànd ak Hadjibou Soumaré waaye du ci jële ndam ndax fii ci Thiénaba ñun ñii ànd kun fi bëgg a daane di nga sonn te it la mu ko wax ba tax mu nekk responsable am bokkul ak li am te su mu demee ci terrain bi dem kenn ko ne nga xam ne bokkul ak li am dara xewul nit ki soo àndeek moom yàlla dogal li muy dogal mais nit ki day gëm dogal suñu borom mais boo gëmul dogal suñu borom nag mais da ngay ñàkk ba pare ñànki Hadjibou Soumaré moom mu ñu wax ni moom la fi toogal aw yoon lay wut bu mu mën a taxawee ëllëg mais loolu àggagun ca fi nu toll mooy président Macky Sall lañ bëgg ñu gañe waaye buñ ca àggee lépp dina leer waaye dama ne Hadjibou Soumaré moom mu ñu wax ni moom moo ko fi nekkal bu dee moom dong Hadjibou Soumaré li mu soxla du ko am ndax duñ ko may dara ñoo fi bokku dëkk xamante na ma kenn ku ne xam na ka la man te li nga xam ne moom laa am ci doole ak ñii ma ànd li am ci den ko wan ba mat sëkk amul sentiment aw ba sax lu may masla monsieur le maire dafa am lu xaw a sama bopp parce que da ngeen ñu Kees ñu ngeen ko ëggul loolu ngeen ci bon kan moo ko tëj waaw kan moo ko tëj mooy responsable yi fa ne ñun amaguñu ndigal pour dugg biir Kees kan précisément xam nga Kees dafa bari responsable
kuy responsable kees ci nga jërul cité yow mi may laaj nii xam nga responsable yi nekk kees responsable yi nekk kees xam ne ñun am nañ capacité de gagner département kees même ñoom bu nu mënee gagner kees dikk woonu ni kaay leen jàppale no mais rafet na mais defuñu ko kon te ñun amuñu droit dugg kër jàmbur te ubbiluñu buntu ba lanu bëgg ñoom loolu lanu bëgg mais nag duñ dugg ci kër jàmbur di fa def dara mbaa ñu fi wax dara su boobaa ñoo tool am nañu àndal ci coalition Benno Bokk Yaakaar génn ñëw fii ci sama commune di fi wuti nit mais dëkk ba nu dem ban àggee dan maa woo ni ki fi ñëw ndax yaa ko yabal te dafa làquto nit ci coalition bi ba tey ci laa bokk génn naa waaye ñëw naa mais loolu wax naa fekk la nit ku ànd ak moom danga naa ànd na ma ak moom ku àndoon nga ne ànduma ak moom mais ku nekk ministre ñu dàq la nekk ministre ñu dàq la tax ngay sànni xeer ber sa yoonu bopp boo ñemee danga naa fàng ni ànduma ak diw mais bi mu ko waxee ñooña nag ñu mu leer leen ni kii li muy wax doyu leen dañu jël seen téléphone woo ma ni ma diw ñëw na fi yónnee na fi nee na dellusiwaat na ci coalition Benno Bokk Yaakaar mais ay signature la bëgg may leen su bëggee ay signature a làqu ci sama ginnaaw su ma amee bu desee ma may ko. bisu tey dañoo jóg ngir président de la république ñun ñëpp itam ñu ànd jóg pour jàppale président de la république ndax ndombay tànk yi ñu am jaare ko ci moom jaare ko ci xalif général Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck waaye jaare ko ci yeneen responsable yi nga xamante ni yàlla jox na leen ndombay tànk waaye ñu nekk Thiénaba nag yàlla da koo baaxee dañoo am kilifa ba tax na lépp loo xamante ni jóg na ndigalul kilifa loolu ñaanu kilifa googu day tax benn coow du ca am yàlla da cay def jàmm ak salaam ndax ndigal la ñuy déglu ñëw bii ma ñëw nii bokk na ci xalif général bi ngi rafetlu ko ni yéen ñëpp ànd leen ndax président de la république moom la ñuy jàppale ca moo xew kon nag bokk leen de bàyyi liggéeyal ko Thiénaba mu am fi ndam nam ko bëgg loolu nag fekk ci maire bi ñu ci liggéey fekk Bàcc Sis di ci liggéey fekk Adama Diop di ci liggéey fekk yeneen responsable yi ndax léegi dépassé nañ sax coalition Benno Bokk Yaakaar dañoo nekk ci coalition présidentielle nga xamante ni ñëw nañu ànd ak ñun kenn ku ci nekk fa nga nekk di ci bay sa waar ba tax na ñun ñëpp dañoo bokk bennoo di travailler di liggéey ngir ndamul président bi fi mu ne suñu diggante jàmm la diggante salaam la diggante bokk benn kilifa la waaye diggante ndigalul xalifa général bi nga xamante ni mooy suñu kilifa ñun ñëpp ci yàlla def mu nekk biir Thiénaba bëgg-bëggam moom la ñuy topp. jeexi jaaxa kon amul mais natable moom victoire ak ni ngeen ko bëggee amul. déedéet natable victoire amul ndax foo xamante ni dëkk bu nit kenn ku ci nekk dëkk yi Thiénaba dañoo xam ñaata dëkk fi nekk xam ñaata bureau fi nekk fépp foo xam li nga xamante ni président Macky Sall def na ko fi rek tax na nit ñi seen xel dal li nga xamante ni xalif général bi ànd na ak moom jàppale ko yi rek day taxit suñu xel dal li nga xamante ni monsieur le maire def na ko fi ci yenn dëkk yi ñoom it day tax seen xel dal. liggéey bi yéen a ko fas yéene li nga noo ko fas yéene li nga xamante ni itam man def naa ko fi temps yi ma fi nekkee dëkk buñ dem nga man ni lii def nañ ko fa loolu it day tax suñu xel dal dañoo ñimee dem ci dëkk yi dañoo ñimee wax ak dëkk yi waxtaan nag xool nan la ñuy doxee àndandoo lii nekk dëgg lii nekk loo xamante ni président Macky Sall mi xew la kenn ku ci nekk ci ñun jox na la cër kenn ku ci nekk ci ñun yaa ngay loo xamante ni yàlla ak moom a tax na suñu problème du ci suñu biir opposition bi ñu lañu xool moom la ñuy jéem a barrer la route ba kenn du am fenn foo mën a amee dara lu am solo xëy na ñàkk 100% du xëy na du yombul waaye au minimum 95% comme ni mu ko waxee ñun mooy suñu objectif la ñu bëgg a àndandoo ko liggéey ko ci loolu. Voilà quelle est un peu la position de l'AFP dans cette coalition. Vous lancez officiellement la campagne
pour le parrainage, avec quand même des objectifs annoncés par M. le maire et M. Nying. Merci beaucoup. D'abord, commencer par se réjouir de cette rencontre sous l'initiative de M. le maire Talla Diagne, maire de Thiénaba, responsable APR, en compagnie des différents responsables APR. Et je peux citer en premier lieu Abdou Nying, membre du Haut Conseil des collectivités territoriales, et plus tous les autres membres de la coalition, d'abord Benno Bokk Yakaar, qui s'est élargi aujourd'hui à d'autres partis et à d'autres entités politiques qui nous ont rejoints pour justement aller vers une victoire éclatante du président Macky Sall dès le premier tour. Mais il y a un tour préalable que constitue aujourd'hui ces parrainages, la collecte de signatures pour le parrainage de notre candidat, le candidat de notre coalition, le président Macky Sall. La commune de Thiénaba ne sera pas en reste dans cet objectif général d'avoir 3 millions de parrains pour le candidat Macky Sall. Dans le département de Thiès, nous avons des objectifs, M. le maire l'a rappelé tout à l'heure, et nous allons dépasser ces objectifs-là. Parce que nous travaillons de sorte que plus de 50% des gens qui sont inscrits au niveau des listes électorales et qui sont dans la commune de Thiénaba puissent être recensés au niveau de nos parrains. Et nous y travaillons la main dans la coalition élargie aux autres entités, et nous ne nous limiterons pas tout simplement aux partis traditionnels qui sont dans la coalition, mais nous allons élargir nos bases politiques parce que nous avons une base sociale très large. Et justement, on parlait tout de suite du département de Thiès et de la commune de Thiès. Aujourd'hui, la commune de Thiénaba a ses tentacules au niveau de la commune de Thiès, ainsi que d'autres communes, que sont les communes de Noto, de Pout, de Kermousso, qui peuvent bien intervenir au niveau du département de Thiès. Mais ce que je voudrais préciser à ce niveau, c'est que de 2012 à maintenant, je pense que toutes les élections qui sont déroulées, la coalition Benno Bokk Yakaar les a gagnées haut la main, en tout cas au niveau de la commune de Thiénaba. Nous avons gagné haut la main toutes les élections qui sont déroulées de 2012 à maintenant. Cette élection-là ne fera pas exception. Nous referons mieux que ce que nous avons eu à faire durant ces dernières élections. Et pour la première fois, durant les élections législatives de 2017, le département de Thiès a basculé pour venir dans la coalition Benno Bokk Yakaar. Et ça, c'est le travail de tout le monde, aussi bien du département que de la commune. Ce que je voulais préciser à ce niveau, c'est que si même on perd au niveau de la commune, nous pensons que le département fera basculer encore tout le département de Thiès, y compris la ville de Thiès, au niveau de la coalition Benno Bokk Yakaar. Donc nous avons une approche plutôt systémique, où nous pensons que si nous gagnons le département très largement, quels que soient les scores, quelles que soient les difficultés que nous allons avoir au niveau de la commune, ou bien au niveau des différentes communes d'arrondissement de la ville de Thiès, nous arriverons quand même à garder le département de Thiès dans l'escarcelle de la coalition présidentielle. Au-delà du département, la région de Thiès. Parce qu'aujourd'hui, l'entité la plus pertinente au niveau politique, c'est le département. Et l'essentiel des maires du département de Thiès sont dans la coalition. Et nous pensons que nous allons dépasser les objectifs. Le défi est énorme. Parce que plusieurs candidats, et les candidats les plus sérieux de cette élection, certainement viendront du département et de la commune de Thiès. C'est pourquoi nous pensons qu'aujourd'hui, il est temps de taire les querelles au niveau des différentes structures, mais aussi au niveau des différentes villes, pour aller ensemble vers ces élections-là, pour avoir le maximum de parrains. Ce sera notre premier tour. Donc, pour les élections proprement parlées, ce sera une promenade de santé.